Isan Bagoye fa manda porade sengor ñom ni ki deyer nu mat wama dudu sané bar alisa bu ndayan ko manda do ma deuxième demi finale musiyar xna ci nga den finale raw ga du ndaysan deuxième demi finale raw ga do xagum na bandele jilor ji jak ndaysan deuxième demi-finale à Godou, fais sauver sa jégale là, Doudou Sané Bouer, Alice Boundayan. Wow, Alice Boundayan, Doudou Sané Bouer, fais sauver sa jégale là, descend deuxième round. Wow. Alice, Alice Boundayan, Khado, Khande, Doudou Sané Bouer, Khafanya, Asawa Djeka Fuller. Wow. Doudou Sané Bouer, hey.